أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne secret bu am solo la ci jamono june waaye jamono jii da ci raw. secret bi pour koo xam ne da nga am soxna bu fay nga bëgg mu ñëwaat ci lu gaaw. secret bii ñuy indi tey ci fànn googu la jëm muy secret bu doy waar. bala ñuy gën a sori ci secret bi dañ lay wax yow mi gan ci pass bi boo abonné ko ci chaîne bi ñoo ngi lay wax nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatu ci la gëne. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu mel ne seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala nga contacter ñu ci numéro Gambie bi bu dee da ngaa nekk Gambie ak di ko wër ñaari numéro yëpp ay numéro yi WhatsApp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di laaj garab yi kàttan yi mooy garab yi musaam yi ñoo ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku seeti war ak mën nga ñu contacter moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew incha allah foo mën di nekk boo ñu contacter duñ si jot ci lu gaaw. mbokk yi xanaa dañuy def ab fàttali bu gàtt rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di musaam lamboo na ko muy garab gu bari njariñ lool waaye nag dañ ci indi lu néew rek ci ay njariñam. mbokk yi garab gii di musaam garab la goo xam ne dafa yokk kàttan bu baax a baax a baax. garab gii di musaam garab la goo xam ne dafa yokk maniyu bu baax a baax a baax. garab gii di musaam garab la goo xam ne dafay dundal walax njaan ak yeneen njariñ yoo xam ne garab gi lamboo na ko incha allah ku si woo mën nga ñu contact ci numéro yi incha allah rabbi. kon mbokk yi secret bi ne indil tey mooy bii képp koo xam ne da nga nekk ak nit yàlla dogal ngeen tàqalikoo nga bëgg diggante bi amaat wala nga nekk ak nit te bañ diggante ba dañ secret bii ñu joxe loolu mooy li ka tax a jóg. waaye nag ñu ngi leen a xamal ne lépp loo xam ne lu ñu joxe fii ci ab secret aw yiwu lañ ci jublu waaye jubloon ci safaan moo tax képp koo xam ne da nga ko jël ngir def ci yiw yàlla na ko yàlla barkeel ku ci bëgg a defu safaan yàlla bu mu sotti. waaye da ngay bind yaa ayyuhal muzammilu xum daal di bind yaa ayyuhal muddadiru xum boo xoolee ñaari miim yi muy miimu muzammilu xum gi ak miimu muddadiru xum gi dañ leen a taqale muy benn miim. nga jël turu ka nga xam ne moom nga bëgg maanaam moo fay dem nga bëgg mu di kat def ko ci biir ak turu ndeyam def ci 5995